quoi. Oh my Eh? God! Man je suis foutu. Man dëgg naa nen bi. Caaf grand. Ah pardon waay pardon. Waay xolo grand. Billaay tey moo ko de damaa doon dox. Man maa ngi naan ci dëkk bi dëgër na. Ma dëgg nen bi. Xoolal ak nen bee xaalis bee. sa waay yow yàqu nga. mais di ba li ngay wax waay. yow lii de sa biir copain bi ma ko dëggee bërki déem. waa dëjëm laa jóge nii. xaw daw la sax yow balaa nga. laa ilaha illallah. man dee naa man ça va quoi man moom dee naa. waaw dee naa de. xaalis ak nen. voilà mais jaar kii jëwriñ naka waa. yaa ngi baax man dama doon dox quoi tay ma ko nag. xoolal ma ñëw dëgg nen bi quoi. da ngaa dëgg nen bi. waaw dama ko dëgg kay. waaw. c'est foutu. waaye sama yaay dama naan xaw tuuti da inda xaydallah muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam man dëkk bu dëgër bii ma tase ak lii déedéet kay lii kay du lu ma foog lii mënu nekk man damay nelaw te yëguma ko walla déedéet kay waa xaalis bu bari bi temps yëpp sama natt bi lii de mooy yàlla ñëw na lii de mooy yàlla ñëw na benn ñaar juróom wuy yaayam yu tekki naa man alhamdulillah wuy yaay yàlla ñëw na waa. man nag lii problème man nen bi mooy sama problème quoi nen bi. man lii mooy sama problème maanaam lii daal moo xañ sama wërsëg bi quoi ay saa ñàkk naa xaalis bi nii jigéen ñi tamit bëgg na dërëm de.